Sénégal réewu teranga la ba tax na boo dalalee ay gan sa kër dañ ko war a yëg dañu war a toog fu nooy. sa néeg nag mooy fi ngay dalloo war nga ko mën a décorer nu mu la neexee am sa lal bu yànj bu am classe say bagage nag daara du taxawaalu ndax am naa armoire bu yaatu. sama bërëbu liggéeyukaay nag dama fi war a nekk à l'aise di toog lu yàgg sama ndigg du metti lépp lu ma soxla nag nekk ci table bi te neex a jot. di mën classé sama dossier yëpp te dara du ma réer. kon nag lépp loo leen soxla ci sa meuble kër wala mobilier bureau da nga ñuy seet si fii ci Alba Trading. Alba Trading mu ngi nekk Sébikotane boo jógee Dakar jël péage bi sortie 12 bi ngay génnee boo jëlee TER bi nag mu gën a yombati. Maestro on the beat. Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Quais Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Douglefi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous offre Sen Petit Galet Summer Fun Show. Éclairage public. Un Dakar mieux éclairé, plus sûr et plus économe en énergie. Grâce à l'éclairage LED, notre ville brille de mille feux. Je rappelle qu'il y a plus de 300 lieux publics à Dakar. Donc, quand on parle d'éclairage public pour la ville de Dakar, c'est un marché clientèle, ça veut dire un marché que la ville lance sur 3 ans d'un montant de 15 milliards. Donc ces 15 milliards couvrent l'éclairage public, couvrent le pavoisement de Dakar pour les fêtes de Noël et couvrent aussi les feux tricolores et couvrent aussi d'autres initiatives de la ville comme cette initiative qui consiste à mettre quelques centaines de lieux publics au solaire. Et là, quand nous quitterons la cathédrale cette semaine, nous serons sur la mosquée de Dieuppeul et nous serons aussi sur la mosquée d'Unité 13 aux Parcelles Assainies. Et pour cette année-ci aussi, nous comptons mettre d'autres sites, donc des lieux de culte au solaire, en l'occurrence la grande mosquée de Dakar, la mosquée Massalikul Jinan, la mosquée omarienne ainsi que la mosquée des Layènes à Cambérène. Grâce à ces initiatives écologiques, l'installation d'énergie solaire dans les lieux de culte et éclairage public, Barthélémy Diaz a aidé l'État à économiser 3 milliards de budget. Ensemble, marchons vers l'essentiel. Maxit, c'est ta nouvelle appli tout en un qui te permet de tout faire sur une seule et même application. Retrouve Orange et moi, Orange Money, la boutique Orange et plusieurs autres fonctionnalités dans ton appli Maxit. Rendez-vous dès maintenant sur App Store ou Play Store pour télécharger la super app Maxit. Pen app pour l'EP, Pen app pour Miep. Orange. Ah, Lalia, dafa neex Lalia, waaw waaw. Mel bu baax daal moo noppale mënee fii mënee fële daal Lalia moo ma doy si ndekki waay xoyal ci sa kaas ndekki lu neex lool. Ah, Lalia, Lalia dafa neex Lalia, waaw waaw. Booy ndekki Lalia, woyal lool ak Lalia, kii mooy meewu Lalia, Lalia jaaykat yi nangu nañ, borom kër yi nangu nañ, xale yi moom lañu daam. neex ci ndekki gën ci wayam ci Lalia neexut a bañ mooy meew mi wóor. Un produit Cosedi. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10.
Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Waouh! Une bouffée d'oxygène pour les enfants. Parfum Bébé Rose, une large gamme pour enfants. Sans alcool nak amna Laura de Explora. B01 Brat Fontana Lulu Kate Mousse Spider Spoop Pub Tom and Jerry and Sweet. C'est exclusivement pour les enfants. Bébé Rose, xale yi ñoo ko moom. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa dama yëpp manif bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma xool ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. Waa maman, fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg. Chérie, kuy wàllu yàlla dafa fekk sa dëkk tëggul ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. Spécialiste numéro 1 ci wàllu immobilier mooy Vision Holding Immo ak Vision Holding Immo jaaxle jeex na tey ma wax leen li tax ñëpp taamu Vision Holding Immo ñoom daal seeni mbir amul fenn jaay la terrain ba noppi tegal la ci bu la neexee sax ñu tabaxal la ko waaye yéen li neexul te nag li si gën a neex mooy ak Vision Holding Immo dañoo ànd ak jamono nag am ngeen possibilité am seen terrain mbaa ngeen am seen kër te nag doo leen sonn maanaam mën ngeen ko fay par échéance ak Vision Holding Immo tout est possible xoolal lii fii rek la am jaay la terrain doxal la sa procédure yëpp doo am benn jafe-jafe si toppatoo say këyit maanaam ay këyit yu leer ngay am ci Vision Holding Immo benn la ñu fi de Vision Holding Immo ñi nekk fii ci Zac Mbao si wetu clinique Nabi en face banque Sebao wala si 78 122 02 79 ou 77 883 68 68 Vision Holding Immo une nouvelle vision pour un nouveau départ. Du 1er juillet au 30 septembre, le Palm Beach Resort & Spa à Saly vous accueille avec des tarifs exceptionnels durant tout l'été. Découvrez un havre de paix idéal pour des vacances d'été en famille. Des chambres élégantes et confortables. Des activités pour les grands et les petits. Une cuisine délicieuse et raffinée. Le tout dans un cadre accueillant et chaleureux. Profitez d'une réduction exceptionnelle de 20% du 1er juillet au 30 septembre pour les enfants de 3 à 12 ans. Pour plus d'informations, contactez-nous par téléphone au 33 939 59 99, par email ou sur nos réseaux sociaux. dugal fii di benn site e-commerce boo mun a amee bépp produit ak service boo soxla ak suñu personnel bi nga xam ne dañoo compétent et qualifié. télé bii nag ni nga ko gisee nii nu mu rafetee design bu rafet simple boo ko gisee doo ko foogee mais télé bi écran bi blindé la. télé bi boo ko dóoree du toj instant yii bu nga si texté non. faux plafond dafa nekk liggéey bu xaw a spécial
am na loo xam ne tamit pour extérieur la maanaam si biti. comme je suis en partenariat avec Dugal Fii. te lépp mi ngi si biir. képp ku ma soxla rek boo duggee ci Google Fii. orientation bi. maanaam bu. waaw di la wax ni rek tey dañ leen indi le volupté musc Tahara. volupté musc Tahara. ku ko bëgg da ngay dugg dugalfii.com nga daal ci si commandé. Infinix dafa nekk téléphone yoo xamante ne sénégalais yi war nañ ko mën a bëgg. sénégalais yi bëgg nañ ko commencé nañ ko adopté. boo seetloo tey ci sama boîte yi nii da nga gis ne dama cee def benn sticker bu orange. maanaam téléphone bi boo ko jëndee nga dugg ci dugalfii.com. nga jënd ko. Orange dina la may 10 gigas de connexion directement. ñun nag ñun ñooy waa Bambinerie 2T ñun dañoo suñu spécialité mooy lépp loo xam ne maman soxla na ko ak bébé moom la ñuy accompagner. indi nañ leen ay extension musculaire ay rouleau abdominal ak ay poignet ay barre de poignet. d'accord ak ay correcteur de posture. d'accord ñoo xamante ne dañuy tegal sa loxo ci foofu. multimédia moom spécialité informatique la. d'accord lépp loo xamante ni matériel informatique la rek boo ñëwee ci suñu boutique donc ko fay fekk. ñoo ko bokk képp koo xamante ni. soxla nga produit loo multimédia mën nga dugg ci dugalfii.com. jeex na ko fa am. loo soxla rek dugal fii am ko. ñu fàttali leen rek ni que tous ces produits sont disponibles sur dugalfii.com da nga fay dugg choisir say articles ak nu mu mënti toll nga toog sa biir kër dalay fekk si ci moins de 20 minutes bu la neexee tamit nga contacter ñu ci 33 867 90 76 ou bien 77 267 20 20. ndox mi neex na te oyof na. ma ne sirop neex na te ndox mi sell na. 100% Sénégal. sirop ngi yëngal sirop ngi yëngal ndox mi ñëpp taamu fii ci Sénégal. sirop ngi yëngal sirop ngi yëngal ndox mi ñëpp taamu fii ci Sénégal. jël suuf su bëri waay ndox mi gën a woyof waay. 100% naturel fii ci Sénégal. jël suuf su bala jël suuf su bala dala baliw fas taxu sa fasaraw sewo nga ca kanam. jël suuf su bala jël suuf su bala la baliw fas taxu sa fasaraw sewo nga ca kanam. CO au minéral démocratisé.
moo daan tey. Merci beaucoup Djidji Chouchou. Aïcha, Samira, est-ce que kontaan ngeen? waaye tàccuwaatal ma xale yi waay s'il vous plaît encore une fois. mais waa Sali lan la seen yaram dafa sedd ci saa si lan la. say yee. lii laa bëgg a dégg. tàng nañ léegi c'est bon. Aïcha sur scène bébé de Pikine tàccu leen ko ma xool. par force de Viviane. Hasta la vista, dos bila yoka. Yenn say baax na nga indi soo time. Boo ni da boo sa ci nekk man ngeen di cons a. Boo yow naan sa kafe man may sa suuka. Say nopp suba ngeen dégg lu ne man la. Yàlla ko def ci man na bon moo ko dégg. May fele si nit te solo xolalu ko. Kenn mi li mi dégg te nit antanu ko yow. Ay danga xam wala danga la.
bébé li nga par force ba sa jàmm la mais gars yi lu ngeen gis ci bébé wax leen ma ya lu par force temps la wala ah kaay Samira kii foog mu ñëw jege bi waaw moo gën a wóor tàccu leen kii waay tàccuwaat leen ko waay kii li mu def dafa neex waay alors on dirait une Viviane qui chante n'est-ce pas non sincèrement su aayul rek waxal leen ma aayul elle a assuré waay tàccu leen bébé moo xool waay Machallah bébé, tu es merci beaucoup bébé. Félicitations. Merci pour cette très belle prestation. waaye mënoo demee noonu waa Cosmakeup ñoo la jox lii. am na déodorant, am na parfum. Cosmakeup. Aussi. Merci beaucoup bébé from Pikine. Alors ki ci topp nag xam ngeen ko. Baye woykat la waaye moom it ambianceur la. Cheikh Seka moo nar a ñëw sur scène interpréter son bu méttee tey la ñuy xam ndax naanaan la wala. Alors Silmaxa lay interprété boo xamante ne Youssou Ndour ak Omar Pène ñoo ko way Cheikh Seka sur scène. Il est là, Cheikh Seka, le chouchou des jeunes filles. Tàccu leen ko ba boor. Aïcha.
waaw waaw suñu yàlla dénkoon soxol ñun dañuy lembi bana ñay may so sédé ma may sama waaji ma may li sa jaar ma li ba manar ma jaara waaye ana waa Mbuur ana waa Mbuur ana waa Sali ana waa Mbuur Seka ana waa Sali ana waa Mbuur Seka ana waa Sali ne ko rasaxun tegi tegin te juglinda lay la law gës Ndeysa Fatou Sarr waaye ku sa yaay di aaw tàccu sa loxo waaw waaw na loxo yi day dee taj waaw waaw dina ku ko def yàlla nga fekk ki déwén xolal lëmbal ina mocci ne lëmbal fiiri ina mocci lëmbal ina mocci ne lëmbal fiiri ina mocci xolal lëmbal ina mocci ne lëmbal fiiri ina mocci Fatou Sarr bing si côté ba ne bing si côté bi nii bing si côté bi nele bing si côté bi nii maa tekki biskit jalla xobu daanu boobu si gidi joy mën a paaje ko mu wilin sukar bana buro jeex tànnal ma ja ey xale bu ko mën nii la koy defe waaw Dali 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 Dali. Est-ce que vous êtes là? Alors Mbour barke Yonent bi. Cheikh Sika yaay bandi. Cheikh Sika loo def nii loo def waa Sali. waa Sali damay waxtaan ak ñoom rek barke Yonent bi xam nga rek dama di mag te mag da ngay def fi mag ah. mais yow xale yi loo leen nar a def waa Sali Diga. xale yi du ma leen yërëm ah. maa leen mag ah maa leen tataj gin taj paawu galle ñëw na tataj gin taj tataj gin taj ate merci beaucoup Cheikh Seka merci ci son bi nga xamante ne mooy Silmaxa nga xamante ne Youssou Ndour ak Omar Pène waa mënu ñàkk parce que Cheikh depuis démb bu ma rombee nii xel nga xam ni Cosmake moo ko def ayca puis dañuy daal di enchaîner ak ki nga xamante ni mooy Maam Góor bu Rufisque ana fan si Maam Góor yi Maam Góor nag dafay interpréter li nga xamante ne mooy kii ma doon seet bu Pape Biraye waaye
break out. Ah! Ni kii doon borom xol bu nice ni ku ma dul naax di ma bëggal te man fu ma jaaxle sax moom mu defal ni kii ma doon seet yéen la ma lay te ngañ bee tax na ni tey ma tàkk la ni jigéen tey bari yow te toogal la xaar ba ma tàkk la rek ni ku ma la mës a fooy fan noppi baal fi du góor ñu baax ñi romb la yow te nag bul nelaw jigéen tey bari yow te toogal la xaar ba ma tàkk la rek ku ma la mës a fooy ni fan noppi baal fi du góor ñu baax ñi romb la yow ngay misère ca kaw xam naa bëgg nga ma ni yow Sidi Beng saw bëgg naa la ci ay nelaw nga ne bëgg nga ma ne xaw nga bëgg naa la oh seen xaw nga bëgg naa la ni Sidi Beng saw bëgg naa la ci ay nelaw nga ne bëgg nga ma ah fii la du doon feneen ñii la bu dul yéen du doon keneen yow xamal sa bopp xam ci nga doon ndax jigéen te xam boppam sàmm nga sa bopp yaa ngi xool ni yow dangay takk nga sa sër moytu magaani ndax buñ la xamee bàyyi wax ji lu mu neex nga neex a neex a neex yow bum la tax sa bopp billaay ndax jigéen ñi amul lu dul bopp awala jigéen amul lu dul saga bëggeel ci buñ la bëggee ni ci buñ la nobee billaay ci buñ la woloo ci buñ la safoo ñu baxa rek bëggeel moo ne bëggeel dafa neex ni bilaa ni bëggeel dafa neex bëggeel moo ñuy maj loo te nag di ñu misère loo ya moom moo ñuy mbir loo ya ya nekk dina jooy loo sama xol bi ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu Grand Yoff xamoon naa ni bu ñu dajee waaw ni bu ñu dajee nii lay mel ni xol bi ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu te man Mame Ngor xamoon naa ni bu ñu dajee waaw ni bu ñu dajee nii lay mel bëggeej ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu bëggeej xamoon naa ni bu ñu dajee waa cuuj bu ñu dajee nii lay mel
tak Jakaw mbëggeel woon ni pala xol bi ka ca njëkk a jiitu ni billaahi da ca génne noonu man de man xamoon naa ni bu ñu dajee waaw ni bu ñu dajee nii lay mel Pikin Pikin am Pikin nooy Pikin xamoon naa ni wane bu ñu dajee nii lay mel man xamoon naa ni bu ñu dajee waaw bu ñu dajee nii lay mel bëggeel woon bëggeel woon bëggeel woon bëggeel woon Maam Góor kaay nu ngeen gisee Maam Góor wax leen dégguma nu ngeen gisee Maam Góor On applaudit Maam Góor waa Saly nu ngeen gisee Maam Góor ana waa Rufisque macha Allah ani waa Rio fii ma xool waa Dakar ani waa Rio ñu ngi leen di nuyu tàccuwaat leen Maam Góor ma xool s'il vous plaît merci beaucoup Maam Góor prestation dégguma Maam Góor bëgg nañu la waaw Maam Góor am ñu jox la Tëngéej boole ñëwul mu ñaaw seen loxo ja nee na Tëngéej jaajëf Maam Góor yaram bee tàng xol bi sedd waa Cos Make-up ñoo la jox loolu non fii est-ce que Maam Góor a assuré est-ce qu'il a assuré est-ce qu'il a assuré kon tàccuwaat leen ko ma xool voilà Aïcha Samira foo ñu yóbbu Assane Mbalaxal ngéwël bu Pape Diouf lébu yi boobu lay ñëw def léegi waaw ana lébu yi ana lébu yi ani waa Saly ani waa Somone pare ngeen bu ñu sew dinaa ci xam dara léegi waaw narir kero gogo nyalange sabayno narir kero gogo nyalange sagayda nana yaay njugu ndoy bilay bajimi yaay soy mata sila xari jobe ngone ñeme yaay sa siku njaay ak atuman njaay bilay abu dem ak bayu mare kero gogo ñalange sagayada Papa Diagne Basirou Diagne Marème Diop mun ma del do kon Marème Diop li bu borom Dakar Njaay Marème Diop keroog bëggo ñalange sa bayada c'est que ça va la san loxoy fii loxoy
suba leen woyale suba leen woyale suba leen woyale suba leen woyale nana na leen ji nana na leen ji lewu loxo yi fii rek fii ñu waxtaan fii rek fii Lébu Maari Maram Ndoy Lébu Farsa Tilo ana Lébu yi Lébu loxo ca kaw loxoy kuy Lébu sa loxo ca kaw lay Seydina lay Isa lay Maxtaan lay Alassane Maam Limaamu Laay ne woon ngeen jotal ma dëkk lay Maxtaan bari ma ji boot lay suma leen woyale suma leen woyale suma leen woyale suma leen woyale nana na leen ji nana na leen ji Lébu ñu gumbe Tilo suma leen woyale suma leen woyale suma leen woyale suma leen woyale nana na leen ji nana na leen ji Lébu tisa loxo lay Seydina lay Isa lay Maxtaan lay Alassane Maam Limaamu Laay ne woon géej gërëndul ma dëkkee laayo kuy Lébu jugal jaayo ani ye Lébu yeey kuy Lébu jugal jaayo ani wasali wasamon wasali dégguma leen ani waa Grand Yoff ani waa Tëngéej ani waa Pikine oh Lébu oh sikki jaatu man jaay abu dem ak bay ma sey Lébu Maari Maram Ndoy ñu gumbe ma ñëw pare ngeen pour ñu gumbe ana Lébu yi xanaa fi amay Lébu ana Lébu yi xanaa fi amay Lébu fii rek ñu gumbe ay Lébu lañu fii ay Lébu lañu fii ay Lébu lañu fii seen loxo ca kaw fii ana Lébu yi fii waaw doxal kay kuy Lébu jugal jaayoo daa ngeen jëfati waa Sali yéen a ngi baax
est-ce que show bi yéen a ko yëg mi ngi baax ah nii rek lañ koy defee macha allah. merci beaucoup Ablaye Grand Yoff ak waa Grand Yoff Aïcha Pi. yeah Aïcha merci Ablaye waa Grand Yoff kontaan ngeen ana ngeen est-ce que kontaan ngeen Ablaye il a assuré teg na ko si yoon Aïcha may leen ñu ko. Aïcha Pi. waaw Samira. dama bëgg nag Sali nekk juge bi. Juju ma ñëw. dama bëgg Sali nekk juge bi. merci beaucoup Ablaye. merci. Aïcha dama bëgg ngeen nekk juge Sali. entre Ablaye. c'est-à-dire. Mam Góor. Bébé. Cheikh Seka. kan moo dàq way waa boor bi. dégguma. ok puis laajal ma waa boor bi. Ablaye. dégguma. ok. Aïcha. waa côté bi. Mam Góor. waa côté bële. lu ngeen wax. Juju. alors Gilles. ana ñan ñoo la bëri la jom te kenn du ko laajte. ana ñan ñoo la bëri la ngor te kenn du ko laajte. ana ñan ñoo la bëri la ngor te kenn du ko laajte. bari ngor ak teraanga mën na def lu baax. jox ta laaj gi ñooy askan du lébu. ana ñan ñoo la bëri la ngor te kenn du ko laajte. ana ñan ñoo la bëri fulla te kenn du ko laajte. ana ñan ñoo la bëri la ngor te kenn du ko laajte. bari ngor ak teraanga mën na def lu baax. jox ta laaj gi ñooy askan du lébu. ab lébu bëgg si ne muy dem doo ko laajte. su ñu leen a fee di dox fier jàppal ab lébu. léeg-léeg sax daanay xees mbaa de seen mu xeer. waaye li leen ba la mooy li bu dafay rafet. bari ngor ak teraanga mën na def lu baax. laaj yi ñooy askanu Lébu. Lébu Ndoy maale maram Ndoy day ma wéy ku baax. Alaaji Ablaye Fall ajaratu Ndey Njaay sa yaay. Alaaji Saliou Fall sa baay doo mën a ñaaw. Alaaji Ablaye Fall mooy sama moom la tuddee. Ajaratu Mbege Juuf fay sama. Sali di Fall na bil Godu Fall bi na Fall a Fatou Fall. ak Ndisaan may sa ko sa yaay. dina dem a daali may sa joore. Joba Birgi ak Tartali ci géej. moo doon nekk caamu ne xam na danger. moo doon nga gore waaye. waaw Joba Birgi ak Tartali ci géej. moo doon nekk caamu ne xam na danger. moo doon nga gore waaye. no di taw léeg-léeg na nga toog suba day waar bakkan yi des ngeen neex na lim góor ngeen Joba Birgi ak Tartar yi ci géej mool ba nekk caamoo ne xam na danger mool ba nga doore waay géej na léeg-léeg na baag diris tàngoor day tàng baag ci lool
seeti sa yaram bi sana góor de jógal biir géej ak tartar yi ci géej mool ba nekk caa moo ne xam na danger mool ba no dore waay mool ba nekk caa moo ne xam na danger mool ba no dore waay ana lépp yi o jaadu na buñ goree jaadu na ku lekk ceebu jën bi dafay ñaanal mool ci jaadu na buñ goree jaadu na ku lekk ceebu jën bi dafay ñaanal mool ci géej danay ngelaw géej danay sambara mool danay réer ci géej mool danay jóg liggéey terewul nag mool tàbbi na fi jàppal la jën ku lekk ceebu jën te damay ñaanal mool jaadu na buñ bëree jaadu na ku lekk ceebu jën te damay ñaanal mool jaadu na buñ bëree jaadu na ku lekk ceebu jën te damay ñaanal mool géej danay ngelaw géej danay sambara mool danay réer ci géej mool danay jëm liggéey terewul nag mool tàbbi na fi jàppal ku lekk ceebu jën te damay ñaanal mool dañ koy way sama xol nga yore moom laa la toppee liti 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 may rombe gumbe dama tapetul def naa ci lu ne lu mu guddi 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 1 2 3 baby I follow you cause my heart is on you baby I follow you cause my heart is on you 1 2 3 oh pourtant jox naa la leen jox la leen oh pourtant j'ai tout donné tout donné ci biir ma lay gaañ def naa ko say maas waay madame lu may waay aduna moo la soxla man ma yitte woo la lool sax ma samba mi may gaañ yaay kalaame naa la gaay gaay gaaw dëgg la ni dem naay su ma demee balay waay nga xam ni caaxaan tuur jox naa la leen jox la leen pourtant je t'ai tout donné tout donné
beaucoup maa ngi leen nuyu bu baax acca Maestro on the beat. Fu ma sa gis nit ku ñuy tëj te deewagul. Del ko lu tër ko rey di kim ki moytu. Boppu waa ngi jël bu soo di ñaaw li mu xooti. Ma trak bu tegoon sa yaram fatu. Dégguma. Yaakaar nga tam soon abandooy ma dem ba gis ko. Sama dund ma ngi internet. Li ngi gis bokkul ak lii ne. Gentu gi jeex na léegi maa ngi nii. Amatuma benn rëccu li ma weesu. Dama xasa woon a gënatuma geesu. Yabi naa la duma lekkaat. Dama déglu mbëgg fay bu ko forcé. Kàkkatar bari ci ko lañ ko xamee. Lépp lu wax du meew ñamal seet kaay. Déglu ma man bàyyi naa la. Anyway, sent ci kaw. Lépp lu ma nekk mu glow up. Hey amigo, man ma la off. Dara mi si la la ba. Maa ngi jongo ma lu neex. Nari Rose Valente. Dégguma. Fu ma see di wéyre. Def lu am classe te ci di xëy neex. Ma yëngal àdduna. Jonge sax war na. Dégguma. Gentu gi jeex na. Amatuma benn rëccu li ma weesu. Dama xasa woon a gënatuma geesu. Yabi naa la duma lekkaat. Dama déglu mbëgg fay bu ko forcé. Kàkkatar bari ci ko lañ ko xamee. Lépp lu wax du meew ñamal seet kaay. Déglu ma man bàyyi naa la. Très rapidement. Di remercier Orange, di remercier Meolalia, di remercier Like, di remercier Bébé Rose, les cahiers Distingo, Eau Minérale, CO ndox bu baax bi, Master Office, Sénégal Découverte Touristique, ak ñi nga xamante ne ñooy Vision Holding Imo, Alpha Trading ak Dugalfi.com, sans oublier Samco ak Yuma Hôtel Neex bi Saly. Gars yi est-ce que pare ngeen? Bu ñu compté ba 5. Aïcha. Bu ñu compté ba 5 dama bëgg ngeen wax di moo bari doole loolu rek laa bëgg a dégg. Aïcha 3 4 Aïcha ñu dem 5 4 3 2 1 déggu. Elle est là. Elle est venue à Saly. Titi le petit bagage. e balaa Titi ñëw na ma bëgg taal téléphone yi na téléphone yi tàkk ana fa su Titi seen loxo te kaw may seen ayca ku ci taal sa place téléphone yàlla nga fekk déwén taal leen na lépp di leer ana fa si Balla Gaye balaa ngay wuti xam-xam néegal ba xam yaay xama sa bopp njëkk balaa ngay wuti leneen bis boo xam ne yaay ka loo dugg am ca ni dong la ni rekk la ak moom mën a doon Aïcha te loolu balaa ngay wuti xam-xam néegal ba xam yaay xama sa bopp njëkk balaa ngay wuti dëgg bis boo xam ne yaay ka loo dugg am cër ni dong la ni rekk la ak moom ni dong la ni
wala ci ayca xam sa njëg xam looy di dafay xam boobu yow bokkuloo ci kii nit di dafay xam boobu évité wuñ la bul nit di dafay xam boobu soo warul wax noppi nit di dafay xam boobu nanga dal ànd ak bul la kii nu manqué no hey day xam boppam hey day xam boppam Aïcha pour que na loxo yi daje soo warul dem bu faat li di dafay xam boppam loo warul sol bu kuusu ni di dafay xam boppam moo warul àndal taaf ni di dafay xam boppam bul nangu ku la suuf ni di dafay xam boppam nanga dal ànd ak bul la kii na manqué non lii day xam boppam Aïcha kaay seen loxo ca kaw kuy sa jaatu yaay yëkkati sa loxo waaw cey xam sa bopp dana tax danga mën a xam yoon bi ngay jaar xam yoon bi ngay jaar ñu màgg xam la ci ba naw la ci wi yow mi ma naw loola na loxo yi daje e xale yi mun ana ngeen e gisuma dara tey dañuy enjoy na loxo yi daje yow ma naw loola Vito we got so many we xaali ndax nañu ba dem we got so xaali men ay ta yaayu mbay ja waaw ay ta yaayu mbay ja ay ta yaayu mbay ja nee leen ay ta yaayu mbay ja wuy liggéey ba des wuy liggéey ba des ay ta yaayu mbay ja waaw ay ta yaayu mbay ja ay ta yaayu mbay ja nee leen ay ta yaayu mbay ja ay ta seen loxo ca kaw kuy sa jaatu yaay yëkkati sa loxo ey gi nii loxo yi ci kaw ey jaata gën a neex naa waay déggu ma leen jaata gën a neex naa waay wala boor bi dafa mel ne boor bi la ana caadi kuy sa jaatu yaay yëkkati loxo ca kaw waay kuy sa jaatu yaay yëkkati loxo ca kaw ey jaata gën a neex naa waay waa
gën a neex daa waay waay kon nag kuy sa caatu yaay yëkkati sa loxo kuy sa caatu yaay yëkkati sa loxo kuy sa caatu yaay yëkkati sa loxo ey Titi nga yab xoolal yab ko seen soo ko yabee di nga xam ni mooy bandi seen avancé avancé leen na loxo yi daje day lay la la waaw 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 jëy jëy ci loolu e dégguma dara de dégguma dara waaw te nag waa Mbuur waa Saly yéen maa kii xamante nañu wala bokk waaw mais da ngeen di yëngu fii daal di toj ñi daal di enjoy foofu la réew mi toll wala bokk di ko may nag mi fa titiyee fii ci Mbour Géej waa ñoom Bito ñoom Jaatiti ñoom Ura def fi fan si club bu mag macha allah ayca ayca macha fajale ñi fajale ñi taluñu naan taluñu ni leen di taa muy ñi nekk fi ñi nekk fële Brescia ba Amerika naam nak ñi dëkkaat waaw waaw seen loxo ca kaw naam nak ñu dëkkaat ak dan nak ñu dëkkaat tuni muy sobu pour gagner sa vie et ana xale yu góor yi daan seen doole ci loolu ñoom la tëruut ñu yet ko seen njaboot luñ faam jox ko seen yaay ñoom sàmme mi yaano juufe bul bali ñoo kenn du jëkkër ja sàmme ma yaano xale doo ci ku ci yóbbu dar ko ci lee sàmme ma yaano waaw waaw jëy ku ci bëgg sa yaay sa loxo ca kaw ku ci bëgg sa yaay mooy sa loxo Fatou fiy mbaar ñi laan fiy mbaar ak Dudu fiy mbaar ba nga jàppee ba tey bàyyiwu ragal a fii te ne xañewul sa ndey si la ndey si la ndey si la sama xarit
Aïcha.
Ngoze yili ji Fatmata yili je ak Malamin yili je Woy Vito way wura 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 xale bu jaati ti xale sali ku bëgg sëñ Babacar Si sa loxo ca kaw arrêté daani sa loxo ca kaw kuy taalibe Seex yëkkati sa loxo kuy taalibe Seex yëkkati sa loxo arrêté daani waaw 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 ki ci wayal waaw góor waalo yéene leen waalo wi waalo waala waala soppi sa jikko ji soppi ke am lu baax ana lébu yi seen loxo ca kaw gindi gindi wal leen di wayal tàccu leen nii wal gindi man am bee sama ko as ba ma doon na ma tàgg gi leen lu may tàggal ci dama dama tàggal ci dama ba ki dama la doxal sama law bi ay ja wuy doxal wuy sama day doxal wuy yaay doxal wal gis seen loxo ca kaw kuy sa caatu yaay balance leen am bee sama ko as ba ma doon na ma tàgg gi leen lu may ay ki dama law ay sama law bi ay ja waaw ay ca wal gis basal gis kuy sa caatu yaay yëkkati sa loxo yi ci kaw loxo yi ci kaw nga doxal rawra sangi sangi rawra demal waaw sangi rawra doxalal ay ca c'est loolu e dégguma leen de ayo waa ñi ngi kontaan nag di leen ko may te yàlla dogal ñu ñëwaat sali buur kon képp kuy fan si ci tiye rek maa la koy may waa li ma bëgg mooy morceau bi waa di remercier nga ànd ak ñoom way ko di remercier nag Prince Arosi waa Prince Ar ñoom Tata Ngone ak Ibrahima foofu suñu kër la jërëjëf ayo acca way la ak Titi ayo aja way la ca kaw ya desa ma ñëw du ñaar non dafa nooy waa yéen seen ayo bi xaw na kii de dafa nooy Titi man maa ngi côté bi maa ngi fii non dafa xaw a cate maa ngi fii ana ñoo faral yéen laa faral xoolal Titi yow nekkal fii demal fii maa ngi fii après man ma dem fii moo dàq acca ñëwal bu leen ñee yëngu de acca ñëw leen fii sama côté kay waaw waaye sama waa côté waaye waaw acca dañoo nooy kon nag ñëpp acca Aja
ayo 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 malab osuma bisi damay gëlëm ni dama شبي خنا حملون سوي حدون نيلين نمانا بكي تفيتي كدايو بسمانا كيسي سمعتك جخزون سملامي
jërëjëf merci beaucoup. waaw waaw eh c'est ça waaw waaw. Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Clés Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Dougolfi.com, Alba Trading, Sapco, Au Minéral, c'est où? Vous ont offert Sen Petit Galet Summer Fun Show.